le 9 décembre ci arène nationale Dioufy production ma woote ci combat xale combat jànk combat espoir di dox ci diggante Abou Ndiassé ak Guiro Seras muy première édition drapeau collectif national des prestataires agréés par la Sénélec di drapeau bi ñëpp di xaar mu ne ma caatu kayre dana fa laaleeg càndum 2 loolu mooy drapeau PDG Djibi Dia bébé garga di fa laaleeg Bib Diop ñu ne loolu mooy drapeau CNPE di consortium national des prestataires de l'énergie Cheikh Bari di laaleeg Canabas Kirikou ak Boy Silla Viengolo ak Marley Junior l'enfant de Morola ak Boy Ndiaye sóoraaleeg caatu Tunduba caatu Mbokkal ak Sita bu Refane jeunesse ak Boy Seydi entrée ba mu ne supporter 2000 francs amateur 5000 bu dee loge 10 000 francs animation ba ñu ne Momo Ngom moo fas yéene feggoog Ndey Fatou Adama Jali ñu ànd ak établissement Touba Darou Rahman ànd ak Harmonia ànd ak Boisson King ànd ak Sapronet CNPE Senpass ak Microsen le 9 décembre ci arène nationale diggante Abou Ndiassé Guiro Seras ñu seetaan ana kan mooy xuus jàll. le 9 décembre ci arène nationale Dioufy production ma woote ci combat xale combat jànk combat espoir di dox ci diggante Abou Ndiassé ak Guiro Seras muy première édition drapeau collectif national des prestataires agréés par la Sénélec di drapeau bi ñëpp di xaar mu ne ma caatu kayre dana fa laaleeg càndum 2 loolu mooy drapeau PDG Djibi Dia bébé garga di fa laaleeg Bib Diop ñu ne loolu mooy drapeau CNPE di consortium national des prestataires de l'énergie Cheikh Bari di laaleeg Canabas Kirikou ak Boy Silla Viengolo ak Marley Junior l'enfant de Morola ak Boy Ndiaye sóoraaleeg caatu Tunduba caatu Mbokkal ak Sita bu Refane jeunesse ak Boy Seydi entrée ba mu ne supporter 2000 francs amateur 5000 bu dee loge 10 000 francs animation ba ñu ne Momo Ngom moo fas yéene feggoog Ndey Fatou Adama Jali ñu ànd ak établissement Touba Darou Rahman ànd ak Harmonia ànd ak Boisson King ànd ak Sapronet CNPE Senpass ak Microsen le 9 décembre ci arène nationale diggante Abou Ndiassé Guiro Seras ñu seetaan ana kan mooy xuus jàll. jërëjëf mbokki internet yi Naar Fall mu ngi leen nii da amaan mbégte bu baax ak contentement jàkkaarloo ak yéen mbokk ñu nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di nuyu kilifa diine kilifa aada yi di ñaanal ñu faatu yàlla yërëm xaare leen aljana ñu tawat yàlla fëgg seen bopp ñu ci ab féeti ginnaaw yàlla leen suñu borom génnee bañ dellu soir suñu biir ñu leen koy defal comme ni leen ko daan defalee nee na leen fépp actualité lamb nekk dañ fay dugg waxtaanee ko tey nag ñu ngi fii ci Diamaguène waaye mbokk yi ku ne xam na ni le 17 décembre incha allah Ibulaay production moo woote fële ci arène nationale combat bu neex di dox ci diggante ki nga xamante ni mooy Diène Kaïré ak Zarko waaye mu taftal ca combat boo xamante ni yaakaar naa amateur yëpp ñu ngi koy xaar war a dox ci diggante Laurent Ndiago ak Tafa Gueye numéro 2 looloo waral ñu déplacé wu ñëw fii ci Diamaguène fas yéene waxtaan ak ki nga xamante ni mooy Laurent waaye ku ne xam ne ni démb da doon xeex ak ki nga xamante ni mooy Bou Siteu raag bu metti lool ñoom ñaar ku ci nekk am na loo yëg démb ñu fas yéene ci waxtaan ak moom ma ànd ceeg sama jigéen Aya Ndaw ak nga xamante ni mooy Thier borom ETDR Média ñu fas yéene seq Laurent waxtaan ak moom ci làmb duñ def lu dul bàyyi ko mu nuyoo dugg ak moom ci waxtaan bi. waaw noonu la demee Naar bëgg naa leen ginnaaw ma sant yàlla julli si Mariam bu sell bi yee di sant samay ñaari waajur yee di bëgg jàmbaar yëpp waaw di leen bëgg bu baax a baax a baax waaw di bëgg tamit ñu may jàppale mooy sama booy nii waaw. macha allah Laurent tey ban heure nga yow. non nelawaguma nag ndax dama jóge fee dama fa guddee jóge te daa am sama benn gaan bu may àndal yaayam moo gaañu ko waa fa laa newoon fa lañ ma woowee sax ay affaire émission ak yooyu noonu waaw. mais démb daj nga de. waaw man góor laa ko waa moo tax du ma jigéen waaw. mais noo ko dundee sa premier jour nga war a def king boxing xaw ma. non loolu ay premier jour ak yooyu man si kaas boobu noonu. yee fee may entraînement yi si kaas boobu laa doo entraîné mais ba sama combat bi yàqoo fee France ba tey nii nag entraîné ma ko ndax dama si jeexoon quoi demaat di récupérer sama forme nekk écurie ba ak saal ba quoi di dóor. yee waaw mais nekk di entraîné sa bopp entraînement boo sonnee da ngay bàyyi mais nekk di entraîné ak ñu tëj leen ci kaas bi ngeen war a xeex du benn de. non suñ écurie tamit duñ entraîné suñ bopp xanaa. mais ku ci mooy loolu. entraîneur yi xam nga man Diamaguène si ka mbaaw laa ne daa am ay coach su quoi. dañ may entraîné man géej dëgg bu ma fa demee bu ma demee ba si maara bu ma gisee ku ma ëpp expérience dama koy ne diriger ñu dóor man du ma diriger sama bopp. yee moo tax may ëpp samay morom quoi waaw. mais démb combat yi jàll ñu tëj kaas yi dara desul Bou Siteu ak Laurent Ndiago war a dugg ci biir kaas bi fas yéene jàmbaarlu bañ leen woowee
jamono jooju. yëguma dara dama xam ne man kii may yaakaaroo sama nawle la rek foo lañ sekk mayante xaalis lañ sekk bu jeexee jeex na waaw ñu dóorante waaw mais bu losigoon rek tamit man lay wax ne mais man xamoon naa ni duñ am ndam duñ am défaite quoi waaw na neex amateur yi après ñu def nii cooli continuer nii quoi moo tax quoi mais logique moom kenn waxatu ko waaw ndax dangay xool ñoom ngaak ak waa Akhlou Brick gisoo tamit kuñ jox victoire foofu noonu non moom balaa ma jeexee sax waaw moo tax tamit quoi la moo waral lool mais ku mën tam ku gagné dañ ko war a jox dem da nga jàpp ni man loolay logique quoi man même làmb ak bu dul làmb man boo ma gagné mën naa yëkkati sa loxo man dégg mën naa arbitrer sama bopp ndax man du ma xool loo xam ne daa ñaaw ma koy def mais tamit ñoom loolu lañ bëgg loolu lañ si namm waaw kontaan mel ni niñ def noonu neexu la de match ni waaw non neexu ma ne bëggoon naa comme nu ñu joxee gars yi victoire ak nu ñu joxee gars yi défaite ñu tànnal ñu si benn defal ñu loolu quoi mais ñoom loolu noonu ñoom dañ kaa kii bu yàgg quoi waaw seen programme la bu yàgg mais démb da nga jàpp ni yaa gagné Bou Siteu ci ban côté mais yow boo losigee rek yow bu dee yaa ngi seetaan sport xam nga sport bi mais tamit am na loo xam jarul di toogaat di débat quoi. mais fan nga jàppee ni yow yaa gagné Bou Siteu non parce que gisuñu ñaar kenn ku ci dóor moroomam mu kenn gisuma ku ci dóor moroomam mu daanu comme seetaanoo affaire yi. seetaan naa ko mais gisoo kenn dóoruñu dóor mu kaawoo quoi. gis naa nga dóor Bou Siteu mu kaawoo yenu arbitre waaw comme léegi nag dañoo max si niil daal. waaw dañoo niil. mais niil bi dalaa naqari non man maanaam man si lépp lu may dugg rek. nañ yëkkati loxo kenn quoi. waaw man si yoon ndam laa nekk quoi. mais adversaire la moo taxoon mu nekk Bou Siteu. waaw ndax bu daf maa ji teraanga. waaw bu sama premier combat arène ba ma daanee. mu daan 10e combat am ñu xëy ne Laurent man bu doon man la jamono yooyu du ma ko jël. waaw moom nag mu nangu maa jël si jamono yooyu noonu. tey yoon moom si làmb man maa ko yàq. man maa yàq yoonam si làmb quoi. léegi nag tey man ba ma tubaab bi wooye ne ma dama bëgg nga tànn ku la neex comme que dema woon France ngeen def king boxing man maa xam ne jëlal Bou Siteu xaam ma woo ko quoi yow woo ko ne ko gaan da nga ma defaraloon teraanga te doo ma gën a gore quoi dama lekk sa wërsëg sa liggéey ndey la woo tubaab dina la woo ngeen waxtaan nga jël MMA bi ñu bëre ko te dañuy xeex dañuy bëre bu jeexee ñu mel nuñ meloon ndax duñ ay noon quoi ndax man lu ma yéene man bu ma sañoon mu doon champion dama kaa yéene mbër la jàmbaar la quoi waaw te daa am lu bëri li topp si ginnaawam ba ma jëlee bëree dañoo ñëw stade ba ma ko daanee ñëpp a ko bàyyi barki leeru alxuraan waaw comme damaa yàq yoonam si làmb bu ma gisee beneen yoon tamit bu normal dama ko si tegaat pour mu mën a dabewaat quoi loolu kese la. mu mel ni après seen combat yeen ñaar arène nationale dafa am relation bu dox seen diggante. waaw nice man même bu dul après suñ combat gi nga saay man c'est que ma kenn lu ñaaw. man mission laay dox rek bu jeexee ma nekk si yeneen waaw level man am na yoo xamante ne talu ma ko sax. waaw boo ma xoolee nag da ngay ne kii si waaw si ay yëngu-yëngu rek lay dox. mais man daa am loo xam ne mu si teg sama bët bu xaayee rek ñor na waaw dañuy nekk si leneen. dañoo xaaraat beneen combat Laurent King Boxing. déggoo li ma la wax saa man lii may xaalis pour yoonu tekki dama koy def ndax man waaw kenn jàppalewu ma man maa demoon sama bopp sama King Boxing bi fikki dërëmu nit demu ci waaw amul ku yëkkati fikki dërëm ne ma am waajal sa King Boxing barki allah gi fal luñ ma fay si laa jëlee oto booy dem si laa dagalee yenn boo yëpp bii waaw te bii 10 000 la 25 000 100 000 barki allah gi fallu waaw si la boo yëpp dagg bii dem comprendre nga ñu waajal waaw nii man moo tax waajal King Boxing ak waajal lamb sa nit musul yëkkati 50 000 wala 100 000 may ma ko si sama combat arène sax yu may waaj yow mi waaw baax na lu waral loolu ak ni nga mel ci lamb ak dara ni nga mel waaw non jàmm gën moom gaan man bu ma waree bëri ñëpp ay jug dem waaw bu dee supporter moom àdduna man bu dul jàmm gën sax ñëpp a may supporter mais man làmb laa la wax ni bu yàq woon tey gii nii waaw ma pare man làmb maa koy defaral gu ma dara ndax yow man boo ma fayee dama siy dem ay sëriñ avance leen yor desal leen bu rédicat bi ñëwee mbëkki leen ndax man sama kase demeewul noonu
waaw man sama tur moo demee noonu man damay romb ni sama yaakaar maa ngi si ay millions te yàlla xam na ne kii yorul dara mais tamit bu la ko waa gars yi di xoolee rek sant yàlla daal waaw wër na leeru alxuraan. waajal nga King Boxing jóge nga ci ngay waajal nag combat bi nga xamante ni moom la njëkk xamee mu war a am fële ci arène nationale ci sa digganteeg Tafa Gueye numéro 2. waaw Ibou Laye tëgg ko foo toll ci waay. Tafa Gueye numéro 2 ba mu taxee ba tey moom laay waajal. barki leeru alxuraan. kon da nga tegoon King Boxing bi ne di waajal. non King Boxing lii nii yëpp manqué si doo xaar. waaw man Tafa Gueye nag laa doo waajal quoi. dafa mel Tafa Gueye ñor na ba. waaw ndax mbër bu mag la quoi bu ma ko daanee am na fu ma mën a yóbbu. waaw ndax am sa ndam raw say maas la. waaw moo tax choix bi nekk Tafa Gueye 2. Ama Baldé ba mu koy jël lu tax choix bi nekkoon Tafa Gueye 2. waaw léegi man bëgg a yëg la. mais est-ce que yéen lu ngeen ma war a laaj rek da ngeen dem si Ama Baldé laaj ko quoi. mais est-ce que Tafa Gueye 2 tam yéegu kaay la jamono ji ko Ama di jël. man yàlla na ma si yàlla may ndam laa si bëgg moo tax ma jël ko quoi. te bu ma ko daanee xam naa fu ma mun a yóbbu bu baax a baax. waaw. macha allah Aya. ayca Laurent ñu ngi lay nuyu di la bëgg di nuyu waa TDR ak waa Bawol TV waa Dakar People mais Laurent comme ni ko suñu collègue waxee rek muy Naar Fall lu waajal ki nga xamante ne muy Tafa Gueye numéro est-ce que yomb na wala. waaw yombul nag ndax mbër bu mag la quoi da ngay waaj si côté bépp. yee boo waajee si lii ba yaakaar ni xam nga yaa si ne yee leneen ñu ne la lii tamit war nga ko mën a waaj quoi. moo tax man daal maay ànd ak samay mbokk di waaj si côté bi bëgguma bàyyi dara. waaw te xam ne nag dina xeex dina bëre daal. waaw logique bi. sànq yaa ngi doon wax naan mag la est-ce que doo ko xaw a yërëm. non non fu dëgg yàlla moom làmb lañ sekk. waaw bu jeexee tamit waaw respect moom day daw day continuer mais làmb lañ sekk yee lépp la ñuy def bu jeexee moom waaw mais moom mu neex ko mu naqari ko dañuy bagaar dañuy bëre. waaw si kàttanu yàlla pourquoi nga choisir Tafa Gueye numéro 2 ndax sa morom yaa pourquoi jëloo leen di jël Tafa Gueye numéro 2. mais samay morom Tafa Gueye numéro 2 moo leen raw si làmb wala. waaw mais tamit man damay xool ku leen man naay bëre di dellu ginnaaw. damay xool ku leen raw daan ko mën leen a raw. ñaabu ndaw lu tax mu jëloon Tafa Gueye. dafa bokkoon ci yoonam. dafa bokkoon ci yoonam. daa bokkoon ci yoonam. man daa bokk sama yoon ndax ñii nga wax ne dañ may tëkk yëpp. koo si indiloon Tafa Gueye numéro 2 avance am da siy naaw du ko gëmee. mais Tafa Gueye soxlawul leen. man la soxla. comme sant yàlla bu mais naan est-ce que comme ni mu nekk xale waru woon a jël moromam bu gën a tàng comme Tafa Gueye numéro 2 ndax Tafa Gueye ñu bi naan mi ngi waaj a bàyyi làmb. mais saa man taxaw ma si làmb pour tardé wala pour yàgg si yoon bi. waaw man saay dama war a sauver ay honneur ko te man moo loolu damaa judd si foo xamante ne nii. demeewul noonu léegi nag bu ma gisee yoonu tekki bu gën a gaaw du ma ko song wala yow yéene woo ma yow. waaw comme moo tax nag Tafa Gueye numéro 2. sama nawle la mbër la. dama ko war a jël daan ko. mën a yéeg waaw mën a feyeeku kase quoi ndax man feyeekoo gu ma kase. waaw Tafa Gueye 2 bu ma ko daanee may feyeeku kase si laam. waaw loo ko nar a andil ci combat. lépp comme lu ma daan indil ñii ma daan laa koy indil wala lu ko ëpp rek wala lu ko gën a non moom mbër la moom daa ñëw pour bëreeg man di waaw wala day wàcc ànd ak ay mbokkam waaw di dem sëriñ di ma sëriñ di dem si lépp waaw tamit man lu muy def noonu damay def lu ko raw waaw damay def lépp quoi yee ndax man tamit man maa gën a soxla nag waaw man la làmb gën a soxla moment bi. Laurent bu arbitre sifflé sa combat sa diggante Tafa Gueye numéro 2 nama ngaa taxaw xeex ak moom. bu arbitre sifflé daal naa taxaw déglu ko waaw. yaay xale doo dem. saay man kenn du ma nax. lan mooy nax. barki leeru alxuraan man laax kenn du ma nax. lan nga tuddee nax. sama xel bu ma may ma arrière ba mu ñëw ma daan ko. loolu laay def bu ma may ma avancé daan ko loolu laa ba ma may ma taxaw ci digg bi daan ko loolu laay def. mais est-ce que xam nga Tafa Gueye numéro 2 booy bi fi balbalu da lay freiné. waaw moo tax man victoire nu ma ko amee baax na man du ma leen déglu yéen ñi après ñëw di bëree lu ngeen may wax nii. waaw man du ma bëree noonu quoi. man booy nii sax ay demal ci kawam. appliquer fee defal non. man na arbitre yëkkati sama loxo rek. waaw man nu ma ko amee baax mais ko bëree nag nit ñi yab la de. nañ ma yeb man dama faale nit ñi man sama bopp rek moo ma yéem saay barki leeru alxuraan. waaw man lu nit ñi di wax. safu ma xam nga lu tax. yee ñoom lu ñuy wax ñëw ñu sama gaale xool ndax cin bi lan moo si ne. cin bi moom mi ngi tàkk moom. waaw maanaam déggoo li ma la. buñ may yeb ak buñ ma yebul naes sama cinu gaale laay lekk. yee man bàyyi ma leen xel ñoom buñ ma bàyyi xel di ma yeb ñoom la rek. waaw man jël nga Tafa Gueye numéro 2 xanaa cin bi dina tàkk ci kër gi. cin musul dëpp si kër gi.
dina tàq comme ni mu doon waxee nag. waaw cin tàq cin day tàq bu ma ko jàppee cin tàq. barki leeru alxuraan. waaw gone yëpp reer. desal ndéki. waaw ndax maa ko mën foofu par sëñ Ba. Laurent Ndiago la ngi nii taal bu yàlla taal la sànni si mat moo gën fay ko. xañ ta bañ la ko waa. moom Laurent taal bu yàlla taal la sànni si mat moo gën fay ko. fu mu bëgg a yegg si làmb bu neexee yàlla dina fa egg. am na solo Laurent mais Tapha Gueye de dama dégganteeg moom pour jël ko émission mu ne ma Naar combat bi daf ma ñor combat bi bokk na ci sama combat yi ma gën a ñor ci sama carrière ndax xale bi dafa bëri wax te bu la daanee moom dootoo jar dara ci dëkk bi nee na combat bi jaral na ko. na ko gën a ñor. waaw man loolu moo ma arrangé si làmb gi mu def si lépp ñëw ma tëddal ko. waaw moom xam na ne lu mu def daanu. yee si kàttanu yàlla. loolu xam nga ni champion d'Afrique ngay bëre. waaw yow du doon champion def leñ. champion d'Afrique la de. waaw yow man ba muy bëre champion d'Afrique man dama fekkee loolu. mais bëre bi ci Tapha Gueye Laurent mu ngi koy sóoraale. saa kii bëre si àdduna maa la dàq bëre. yow mi barki leeru alxuraan. wóor na allah gi fàllu. billaay wallaay taalaay. ak fi Tapha Gueye doo jaar yëpp ikiri Fass. non mbër waaye bàyyi ma ikiri Fass ak ikiri yëpp ikiri la bàyyi yi gi nga yéen looloo leen di juumloo. mais ñi ko wër. Tapha Gueye waaye mun nga neex si ikiri doo waaye yow ikiri mooy lan ikiri la rek da ngay dugg si terrain bu am suuf. mais lamb moom kenn du ko tudd te ne woo ikiri Fass ikiri séeréer. saa maanaam ikiri la rek man jaam gën si ka mbaaw laa ne. te yow man nga jël si am na ñu nekk ikiri Fass demoo jëli leen da nga leen xam. am na ñu nekk ikiri Fass xamoo leen. ikiri Fass mel ni. waaw comme lamb maanaam amul ay ikiri. man jaam gën si ka mbaaw laa ne. te boo tuddee écurie nga ne doo ko tudd quoi. non jàmm gën si Kamba. léegi yow lu tax demoo écurie Fass nga xool booy am na ay mbër yu fa ne yow xamoo leen nga dem ne leen écurie parce que écurie Fass ngeen ne dama leen war a jël quoi nga xool ndax nit ñi dinañ la seetaan. macha allah waaw comme man écurie dawul sama yaram bàyyi leen loolu. te moom nekkatul écurie Fass. nekkatul écurie Fass dégg dama leen a jaar na fa mais dayoo combat bi Laurent xam na ko. combat bi daal lamb la comme combat yi ma amoon. waaw di si ñaan yàlla ndam yàlla yor ndam yàlla na ma yàlla suturaal may man ndam ndax man jàmbaar laa waaw. daan Tapha Gueye de lan lay def ci Laurent. am na fu may yóbbu si làmb am sa ndam la raw say maas waaw. macha allah adversaire bi ak yeneen adversaire am na différence. moo leen sut niveau moo leen sut level bokkul ak ñoom. waaw mbër bu mag la. te jàmbaar la. waaw dama ko koy nangul quoi. waaw. mais mun nañoo xaar combat bu metti seen diggante. am jot joxal leeru alxuraan day métti. ñeme ngaa xeex ak Tapha Gueye de. waaye bàyyi maa ngi ñeme ngaa xeex ak Tapha Gueye. expérience man lay xalaat boo xoolee nag yow man sama làmb yëpp damaa xeex. wala mais ñi nga doon xeexal ak kii ana rawal ma xeex mu sàcc ma. ñi nga doon xeexal daal ak picc ngi ci kaw mais xel bee ngi si suuf. bu ñëwee fii dégg daali de muñal. def na lit gërë koromen de. baax na yaa ngi koy bàyyi xel wala bàyyi woo ko xel. waaw na def si do kaa sax saay làmb lañ sekk rek te waaw lim si bëgg lépp dina si am. waaw. ayca lan nga koy wax moom Tapha Gueye de sa adversaire. waaw naa dama ko yéene rek ndax moom tamit barki yàlla daana woo sama ménager naa ko gaan sa boob na jël avance bi. yee te tamit moom gis nga làmb moo koy fay moment yii nii. ñu bokkal yoon ñëpp dañ ko fay bàyyi. barki leeru alxuraan tamit bu jëlee avance lu mu yóbbu kër ga lay xool. mais nee na seen combat moom lañ koy tamee retour am ci sa combat bi. non fa dëgg yàlla moom mënatul def retour quoi bu ma sañoon mu doon roi des arènes mais mënatul ne. mais nee li nga yaakaar yëpp moo la ko ëpp. yaakaaruma dara lu dul yàlla saa man gis nga man lu gaay gëm-gëm man yàlla laa jiital quoi man yaakaaruma dara. yee man waaw lu dul yàlla rek lu taxaw sama kanam dawoo sama yaram. waaw nee na bu fekkee da nga yaakaar ni yaa ko dëgg la yaa ko gën a nekk xale mais bu fekkee da nga yaakaar ni yaa ko ëpp doole yaa ngi nax sa bopp. déggoo li ma la moo tax ma ne la gi nga doole kenn amu ko yàlla am doole boo amee doole boo tëddee nelaw sa doole mel ni musul nekk si yow. yow mat laa bu ngay tëdd oyof toll la def te sim ngay tëdd yow mi ngay ne da nga am doole comme fii kenn amu fi doole. am na solo looy wax promoteur bi Ibulaay. waaw Ibulaay sama link la sama waay la. waaw di kontaan si moom bu baax a baax. am na solo waaw di jégalu ñëpp waaw. looy tàggoo. waaw nice di kontaan si yéen rek waaw nice jàmbaar laa loo dóorantel daf ma dóor ba instant dama 5 ans waaw.
nice kontaan si yéen bu baax a baax nag waaw di kontaan si yéen ñëpp barke yàlla na leen yàlla fay rek gaan billaahi yee ayca jaa ngeen jëf gars yi li leen indiloon ak Laurent dégg ngeen li mu wax ci digganteem ak Bou Siteu démb combat bi metti na lool ba léegi mu ngi nii gars yi nee na nelawagut mais ñun moom yaa ma gën a xam fu mbër ne rek dañ fay dugg waxtaan ak moom dégg ngeen ni nga xamante ni noonu lay waajee digganteem ak Tafa Gueye numéro 2 nee na ci luy baax la du am ruq biy sedd Tafa Gueye kon waajal yaag say mbokk te xam ne Laurent mi ngi ñëw ànd ak waa Jàmmagën di bëggee ñëpp di bëggee mbokki internet yu ETDR Média yu Dakar People yu Bawal TV di leen wax li gën a neex mu ngi ci kanam di leen jox dig daje beneen yoon ak yeneen champion jaajëf